bokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen balu àq di leen ziyaara ci weeru tedd bi xanaa nag di naqarlu rek li noonu yàlla yi def ca masjidul aqsa fekk leen ñuy julli ñii di dog seen koor ñii di naafila ci biir jàkka ja ñu roosi ci seen kaw ay bal ba ñu bari gaañu ci am ci ñu faatu ma dib jullit nag ñu def ko sama bokkum jullit ma war koo naqarlu ci sama xol donte uma kàttanu faj ko ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ab jullit dafa war a mel ne ay jullit dañoo war a mel ne jenn jëmm lu metti loxo bi metti tànk bi di ko yëg lu metti ci bopp ba xol bi di ko yëg noonu la jullit ñëpp war a dunde sunub sëriñ di sunu wasila di sunu yaakaar Seexul Xadim ne wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubqidil kaafira lil kufaani soppal jullit bi ngir lim gëm yàlla bu leneen tax yéefar bi it bu ko bañ ngir xeet wu mbokk wala lenn lu tax lu dul bañ gim bañ yonent bi ak weddi gim weddi yàlla na nga ko bañ ngir loolu waxtu bu ko noppee def dugg ci diine rek na nga ko daal sopp foofu nag lañ ne kon fu ab jullit ne rek dañ laa bokkoo loola naqari noonu war na noo naqari sëriñ bi dane wala tuaadoo man raaytum faahu yaxruju laa ilaha illa allahu kon nag noo ngi naqarlu fu naqar di yem di metti lu fu metti di yem di ñaawlu fu ñaawlu di yem jëf ji ñaaw jiinu def suñu bokk jullit ya nekk foofu waaye nag di condamné mboolem ñi nga xam ne boroomi alal lañ boroomi kàttan réew yu mag yëpp ne ay jullit lañ di seetaan ñuy def li seen bokk jullit ñu ne cell ne yàcc di seetaan loolu ku leen ko wax ak ku leen ko waxul tiital na ñëpp jaaxal na ñëpp naqari na ñëpp waaye nag ñi nga xam ne gëmuñ sax diine l'islam waaye ñi ngi bàyyi xel boog droit de l'enfant wala droit de l'homme aqi nit ci boppam rek wala aqi gone yeen ca rey gone yu ndaw a ndaw ñu rey leen ci ñooñu lu tax ñu ne yàcc di seetaan kon lii lu muy nuru réewi jullit yi koy seetaan seeni intérêt moo leen gënal défendre seeni jullit ak jàppale seen moroom jullit seen bokki jullit kon fu yëf yi jëm ab laaj la de war naa jaaxal ku ne war naa tiital ku ne wa atiiwu llaha wa rasulahu wala tanaasahu fa tafshalu wa tasaba riihukum xëccoo bu demee ba tax ñu néew doole ba mënatuñ dara te ñoo waroon ëpp doole ñëpp xam naa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne diine dana dem ba tumuranke ci mujj gi nam meloon ci njëlbeen ga waaye ñu ngi fay bëgg àgg waaye yal na yàlla nasaxal pexe yi noonu yàlla yi yal na yàlla néewal doole noonu yàlla yi yal na yàlla toroxal noonu yàlla yi te dimbali jullit ñi te yërëm leen te ñeewanti leen ci darajey weeru koor yu darajey sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi dal leen ak jàmm fii ci seen seenu Naylul Maram TV Naylul Maram TV ak Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram HTDNM TV meilleure chaîne de culture di 100% religion moo xam njàngum kuréel la wala njàngum rajas wala sax njàngale mu jëm ci xam-xam lépp fii ngeen koy amee lii ëpp naa wuute demal ci YouTube nga abonné ci sunu chaîne bii di Naylul Maram TV officiel wala sax ci HTDNM TV bul fàtte nag bés cloche bii féete ak sa loxo ndeyjoor notification bi lii dina waral bépp programme buy jàll ci seen yi nga koy man di am ci ni nga ko bëggee yemuñu ci am na Facebook Instagram ak TikTok email Naylul Maram TV @gmail.com ak seen chaîne bii di daaray Naylul Maram TV ak Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram HTDNM TV xam-xam buy gën di ball di law ba faw